لله رسول الله خير الأنام رسول الله معوض لله Lampu Faal borom gaawaan borom daaru ak manaan Cheikh Ahmadu Ndumbe Xabaan yéeri jal moo leen seexal Lampu Faal borom gaawaan borom daaru ak manaan Cheikh Ahmadu Ndumbe Xabaan yéeri jal moo leen seexal Soxna Jaara moo jara way Soxna Jaara moo jara roy doom ja Bamba moo mata ngoy baña bay tay sellal Soxna Jaara moo jara way Soxna Jaara moo jara roy doom ja Bamba moo mata ngoy baña bay tay sellal mbër mu yëkkati loxoom taxawal diine l'islam àndul ak lu dul xalimam yëg ca kaw tund jeewal Soxna Jaara ak njukalam ay xalima munu ko lim géej bàjjo ba moom la mulam moo ëpp lam feeñal xamal ni géej xamulam njool doy na ja taxaw di ko xool mbaa nga am yow xaritum mool moo géeti andi ndawal Bamba di mool daa mando moo wàcci gaal jogi cey doo kabbar ñu soqi ay soox bayo baylat borom belal lima soxna Mariama Maam Jaara gàcce ngalaama ku fi baax ci sa dooma ay seexam day seexale am na baate am yéene am na ngor te am diine Maam Jaara jar na waxtaane royo waay la buñ feeñal Ganjar taxul mu am bayre libidoor ak i téere xarga mam la daa soore njëlla kenn duni suuruma santa war ci béppub jaam ko xolam bi bëgg xaadim xayrul anbiya wallahi moo demoon andi xeewal hamdan li rabbin jabaay wa najeri wal baare Moodu Mbàkke mum baare moo demoon andi xeewal Njabi Faal ak Njare Njaay cër nga leen ca lañ la jaay lamp Maam Seynabu Njaay Cheikh Ibrahima Aboori Jaal ñun de bëgg nañ Bamba bëgg le ko lampam ba bëgg le ko soppem ba Mustafa mu buur baaxal baayu Fatima ak Seynabu baayu Rooxe yàkkal soom siddu haasi mu xaale suñu yonnen mooy noobal bi ana soppey Sëñ Saaliwu ana soppey Sëñ Saaliwu def leen ni ñu màggal ko Baay Saal borom xel ko suñu waay jey Aboori Jaal bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam